asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax di leen dalalaat seen chaîne YouTube bi ñuy wax Ben Makhtar officiel tey nag dañoo ñëw indi leen secret bu am solo lool bu fekkee ne da nga constaté ne da nga tëju wala say mbir doxatut nga nekk si place di liggéey say mbir doxul wala nga nekk jàng ba pare amoo liggéey wala yu demee noonu daal maanaam daal nga sentir ne daal mbir yi doxut sa côté maa leen digal ngeen jëfandikoo secret bi ma leen di jox bu nekk surat Yaasin xal bu Quran. muy secret bu am solo lool boo xam ne dañuy jël benn aaya si suratul Waaqia boole ko si muy mbir mu am solo lool incha allah képp koo xam ne yaa ngi sentir ne yow da ngaa boole kew sa dara doxut wala sa yaakaar di tas nga ut liggéey amoo ko wala nga am liggéey sa liggéey bi doxul wala yu demee noonu daal nga nekk si place itam sentir fa sa bopp lu mu mënti doon maa leen di dëggal ngeen def ko maanaam Yaasin la bi ngeen xoolee si kaw noonu comme fii Yaasin wal Quran hakim mais dafa am juróom-ñaari mubin yi nekk si Yaasin yëpp dañ ko ubbi boo xoolee mubin bi nekk dañ see dugal aaya bi mu nekk ashaabu yamin fa sidrin maxduud wa talin mamduud wa zilin mamduud wa mayin maskuub ba mu jeex dégg nga su ko defee na si kaw bi maa ngi fi bàyyi espace boobu noonu si ngay bind sa tur ak sa turu yaay boo mënta bind sa tur yaa nga bind sa tur rek dégg nga si mubin yëpp boo gisee mubin yëpp dañ ko ubbi dégg nga mubin yëpp lañ ubbi bu mubin yi jeex mais wax naa ne à chaque fois da ngeen bind seen tur si kaw après ngeen tëj gis ngeen léegi su ko defee su paree incha allah da ngeen ni am ñu tuddati saafara si nag da ngeen koy sangoo chaque jour bu ngeen ko mënta sangoo nag ngeen ut benn butéel bu ngeen koy def di ko raayoo ba bët bu set incha allah lii da lay dimbale si lu bari bu gisee daal da ngaa bloqué wu daal dara doxut si yow incha allah am dina la dikkee daal fu ne incha allah taala kon nag ñu ngi noonu lii leen lay indiloon tey incha allah ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jàmm incha allah taala si yeneen secret yi jëm seen wàllu mbir asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh